dal leen ak jàmm ci seen bi nga xam ne mooy HTDNM xamle di seen bi leen di nettali ay jaar-jaar ñuy sàkku ci yow bu fekkee abonné woo nga abonné woo ngir dooleel seen bi activer cloche notification ngir vidéo bu dugg nga mën ko teel a am boo ci boolee di aimer ak a partager mu gën a am solo. Histoire bi ñu andi tey moom lañ tuddee talaatay ndeer. bañkatu ndeer te ñu gën koo xamee bañkatu jigéeni ndeer wala talaatay ndeer nekk na fànn guy màndargaal wala misaal bu wane xeex bañ a doon njaam gi nga xam ne moo amoon ci xew-xew démbu Sénégal. ana lan moo xew benn bisub talaata ci weeru novembre 1819 ci la nit ñi nga xam ne ñoo dëkkoon ndeer doonoon suuf soo xam ne dafa bokk ci suuf yi buur yi yilifoon te mu naatoon lool nekk ca waalo ñu amal ak fippu ci caay-caayu jaaykatu njaam yi nga xam ne ñoo jógee ca Maroc te seen njiit doonoon Amar Ulda Mokhtar. naar yooyu ñi ngi bokk ci ngir yi Tarsas doon laamaan bi jokk ci buur yi ak tukulóor yu jógee bët gànnaaru Sénégal. fànn googu nag taarix nettali na ko li muy metti lépp waa dëkk ba wane nañ seenu njàmbaar am nañ ci aw way woo xam ne du fay ba mukk nit ñi xare nañ fa jaay fa seen bakkan ndeysaan mu gënal leen doon ay jaam. anam bi nag mooy naar yi jóge bët gànnaaru réew mi doon nañ songu pays bu waalo ci ndoorteelu fukki xarnu ak juróom-ñeent looloo taxoon ñu toxaloon pays bu waalo jële ko Jurbel daal di ko yóbbu ndeer sos geneen wàcc ci dëkk bi ngiri laamaan yi daal di jokk ci buuru Maroc mboole seeni réewi karseen yu bokk benn buur ñoom ñu ngi jële xaalis ci njaayum njaam yi ñu jàpp jaayat leen borom bi barke yi jóge bët gànnaaru Afrique rawatina Marrakech. njaayum jaam nag lu yàgg am la waaye ci ndorteelu fukki xarnu ak juróom-ñeent lañ ko gisaat te li ko waral mooy naar yi ragal nañu tubaab yi. Amar Farim Borso mi ngi ndar mi ngi ànd ak ay gàngooram yu jóge ci benn xeex ak naar yi am ñu ci gaañu doon faju si. ni mbir mi demee mooy gàngoori naar yi ànd nañu ak seeni farandoo daal di songu pays ba ci bisub talaata ci weeru novembre 1819 ci jamono boobu góor ñu bari ñu ngi woon ci tool ya xale yi ak jigéen ñi ñoo desoon ca dëkk ba ñu seenee aji songu te mooy naar yi ak seen njiit Omar Ulda Mokhtar ñi daal di yëgle ci saase noonu jigéeni ndeer yi taxaw temm dogu sàmm dëkk bi ak yeneen ci soldaar yu tuuti yu fa desoon nëbb nañ xale yi ci toolu dugub bi nekk ca wet ga jigéen ña jël nañu seeni ngànnaay daal di sol seen yére jëkkër ngir gëmloo saay-saay yi seen dogu ci aar dëkk bi. jigéen ña dellu nañ ginnaaw bi nga xamee ne naar yi songu nañ leen li ci jigéen ñi perte bari na ndax doole yemul njiitu naar yi suuraale na songaat dëkk ba loolu tax na jigéeni ndeer yi dem taal seen bopp ca dëkk ba loolu moo leen gënal ñu nekk ay jaam wéy leen di abonné wu ngir yokk seen bi doole.